طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب. man waaru na ma gaal yi benn nangoo tocee dem géej waa mbas mi ala jàmm dara amatu daa la wax ma mooli sax ñun la alaaji Tink daxa xaw a bëri wax léegi baa waxul nag doo am laa dépense oo léegi naka la ñaa toogee ah ma benn gaal dematul géej fu mu toll nii ma benn gaal rek dematul géej ah man waaru na ma quoi daa la wax ini itu nggak problem. Ala nyindir. Apa kan? Tinggal. Anda yow xam naa ne da ngaa xam sa yow xaaral mais da ngay wax ak man. Nderi Tinggal feebar bi daa bëri. Feebar bi daa bëri te sa gémmiñ xasoo nga doo takk masque. boo bëggee wax ak man moom taxal masque moom day fekk taxaw masque moom téyel sa bopp rek nga ba mag sama bopp. mais nii la kay. gis naa aw tax ko. daalu dëgg gis naa aw dafa amul yar. ba tey jërëjëf. mag mu teg ndawal la. te nit daal dafa war a teg ndawal. doo ma si yab de. aw xamulaal sa bopp. doo ma yab de. hankeñ am na ma masque war naa toog foofu ma jolli meer naan ma sa demi ngir dafa xasaw. feebar bee bëri. ka war sa kañ sa gémmiñ xasam. waaw da nga ko wax mu ñëw moo tax man la sa gémmiñ daa xasam. jeex na. waaw moo gën da mu jeex dafa gën ci yow. te man sa wax ji dafa ko tal. ndax fu mu toll nii man tal naa leneen lu dul wax ju bëri moom. alaaji Ndir daal am yar. Seydi Koko na nga def. ba yaa ngi am jàmm. sama si. alhamdulilah. waaw tey kay gis nga ne ma defal ndogu xadd gala na. xadd ga nag nga defa garaaw parce que yow na ngay roofee ginaar moo garaaw doo ko roofee fokkataan rek ngay roof mu topp si di sax. Allah naka mu nag. alhamdulilah. bismillah waxal ca kaw waxal ca kaw. li nga xamante ne li ñu dalee maanaam suñu ndikkaan yooyu daal nga xam bu ma dee daal moom daal danga may jéggal daal di jaay. da ngaa gis mbaax daal daanaka. léegi lu nekkoon problème bi. léegi dama la laaj ndax mën naa koo yeggale. wala ma arrêté. waaye léegi laa ko gis. daal yow dafa mel ni lu ma la doon jàng yëpp daf lay réer nag yow nag ah. yow nee naa la yow loolu amul problème loolu la. da ngay continuer wóor parce que ñun ñii gisoo ko ma tuddoon fii di nelaw rek am lu ma dikkal ma ne maanaam Fatou Dina seet si ma ma pare may sangu rek tëdd nelaw continuer sa góor bu la ko dara yàqal. ok baax na Ndiaye. dara loolu rek laa doon déglu. alaaji Ndir man Ndiaye li ma nekk ci yow mooy dangaa jàng. waa xamul daa la laajte. kan laay laaj. man jàng na ma dama laaj. yow mii laay dama war a laaj. waaye man ma tënki ma daf may bu ngay yàpp wala nu demee noonu. alaaji Ndir yi ba xamul daa la laaj. tënki lu ma lay laaj. gis naa la soxna si wax. waaw. u digal ko laalo. waaw dara amu si. lan moo tax nga ne amu si. kii dafa gis mbaax. waaw dafa war a dokkoon. waaye Ndir yow kii sa jabar wala sama jabar. ala sa jabar. kon sa yónnee wu si sama diina. man jàng na ma. waaw jàngoo dara loo jàng. fii ji ne ha. amul si après. Allah. gis naa la alaaji Ndir yi. musuma jàng loolu jànguma loolu. ah. Ndiaye laa man de ko wax dëgg laa te loolu laay def. jeex na kilifa woo la sax. wallaahi jeex na sax. dinaa continuer sama koor ba ngoor jot. continuer ba mu neex. continuer. ma def defaral la firi bu neex nag. asalaamaaleykum. aleykum salaam. Oustaz Ngom. macha allah Oustaz. waaw yéen a ngi ci jàmm. ñëwal nii. alhamdulilah. moo tax yàlla gën bu nit. moo tax booy werante rek ci loo xamul. Balde. ani waa kër ga. allah ndeysaan. mi ngi si jàmm. mu ngi si jàmm. kii du Oustaz Balde de kii mooy magam la magam. da nga kaa jaawale. ko Oustaz Balde. Oustaz Ali Chounda. dëgg la. Oustaz. ñu si jàmm. naka koor gi. sant rek alhamdulilah. baal leen ñu àq. baal nan la. yàlla boole. amiin. alhamdulilah macha allah. amiin. jàmm rek. Oustaz da ñoo fekkoon ci werante bu mit. di. ndax sama soxna si. daa gis loolu jigéen ñi gis mbaax. ah. waaw léegi nag mu ñëwoon di ma laaj. da nga war a dog koor gi wala mu continuer ko.
man ni ko continuer ting mu xamul dara ne naan ma ay fii ci xaar ak li ma ko sax daal moo tax man ko wóote yàlla gën bi nit man xamoon naa ne di nga teew ndax man bu may waaj am dëgg daal léppay leer nga bëggoon daal nga leeral ñu loolu fi nga xam foofu kii dafa xamul sama jàng na ma tuuti waaw te dëkkandoo jàmm da ca gën te moom ñëw na ma fii barki démb ma ne ko baal ma mu ne ma baalu ma la mu ne ma maa moom ma baalu ma la léegi man lan la ma si man mu ñëw toog war ma nuyu ma soxnaam tamit war a nuyu ma oustaz ngir yàlla ak yeneen bi u jubóo la ñu bokk ginnaaw aw la fi yàlla teg si gox bi u jubóo la ñu man parce que jàmm rek dama bëgg de jàmm rek so jàmm daal fu mu koy dafa yàlla leeral ñu question bi jërëjëf sëñ bi ñu ngi siyaar wér di leen ndokkeel ci weeru koor bi sa sa masque yow sa masque bi daa mel ni mu ngi ci sama poche dégg nga takk waay macha allah wax nga dëgg ok macha allah ok lii am na si solo feebar bi daa bëri te yéenay wax ak ku ne jërëjëf wallaay ne xëy wàccee sa gémmi gi rafet nga macha allah jërëjëf sëñ bi dañuy kontaan bu baax a baax ci wax dëgg yàlla dox mbokk bi nga xamante ni moom lañ jug di ko def nii surtout ci weer wi nga xamante ni weer bu baax la muy weeru koor te weer la it boo xamante ni bonus da cee bari lool ndax boo defee benn yàlla da koy fulal lu baree bari kon buñ doon dox ba egsi fii wax dëgg yàlla fekk fii xeeti laajte yi yoo xamante ni day jëmawaat ci côté diine bi wallaay dañ ciy sawar lool ndax maa ngi dégg nga ni soxna si dafa gis loolu ñuy wax mbaax waaw loolu yàlla moo ko nattoo jigéen ñi ci weer wu jot waaye ci weeru koor rawatina su leen ci dalee ñoom lislaam daf leen a may ñu dog koor gi maanaam sa soxna su gisee mbaax ci biir weeru koor deesul mën a eggali koor gi daf koy dog waaw dafay dog li nga xamante ni moom mooy koor gi ndax lislaam loolu la ko may bu dee góor moom bu doon dafa tëdd daal di gént daal di gis loolu ñuy wax mën ni moom tayu ko dafa gént na laa yukallifullaha nafsan illa wusaha su boobaa ku góor ki moom dafay continuer kooram day sangu ji rek daal di continuer koor gi waaye bu dee jigéen la moom deesul mun a woor waaye bu koor gi paasee moom ku jigéen ki daal di fay bis boobu noonu loolu la lislaam digle kon daal ñi xamee ko noonu képp koo xamante ni yaa ngi nekk ak sa soxna mu gis li nga xamante ni moom mooy mbaax su boobaa koor ba daf ko war a dog ba koor gi paase mu daal di fay looloo waral ñu naan jigéen mënul woor fanweeri fan yëpp ba mu mat loolu yàlla moo leen ko nattoo ñu bàyyi ko xel noonu sëñ yi waaw déggoon sama xel mu rafet mën naa ko fu mu ko lislaam de doxewul xel mu rafet dañoo war a ubbi téere yi yéen li ci nekk yéen li nga xamante ni moom la yéen bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam waaye bu dee xel mu rafet rek su doon loolay doxal diine moom yaakaar naa ni tubaab yi kenn ëpp leen xel mu rafet waaye diine tënkuwul ci loolu naam xel bokk na ci faaw ñu koy utiliser pour mën a doxal suñuy mbiri diine waaye xel ajuñu ko ngir àtt ci diine loolu rek doyul ñu xamee ko noonu xanaa di leen gën a ñaax rek comme ay dëkkandoo ngeen moom ngeen gën a juboo te xam ne yàlla moom moo leen boole ci gox bi yàlla moo leen boole ci kër gi lépp luy féewaloo ngeen fexe koo jël tegee ko nale kenn ku nekk ci yéen saa bu xëyee war naa fekk moromam mu nuyu ko naam nuyoo du farata waaye delloo nuyoo sunna la farata la delloo nuyoo farata la kon sa mbokkum jullit bu la nuyoo danga ko war a fay rawatina ci weer yi nga xamante ni weer yiw la ak weerum ngëneel ngeen gën a juboo daal gën a ànd gën a nekk benn ndax dina tax yàlla mun leen a bindal yool ju bari joo xamante ni dana ko amee fii ci weeru koor bi loolu laal daal ni danaa leen ko yéggee macha allah sama gàcce tey gii moom dama la ko yàlla moom amako yàlla lépp yow wax yàlla tey rus naa trop sax foogoon rek ak yaakaar ay jéggalu ting ama baal na ma la man kay loolu rek la ma bëgg a dégg baal na ma la tey moom yéegi ba suba u ñëw ñu dem géej waaw suba u ñëw ñu dem géej gis naa oustaz jërëjëf waay kii xamul tous ba pare naan dafa waaraate axan kañ loolu ba ma ko waxul woon rek ma xol bi du fiir pour ma baal la il faut rek ma jéetal di nekk ma dënd
waaw xamuloo tus bala ba jàngul daa maa laaj yàlla na yàlla defal jàmm. amin amin ñu def jàmm. yàlla yàlla may dund ko. yàlla bàyyi ci kër gi jàmm bu baax a baax a baax. kon xam naa ñu def noonu rek. ba yeneen jamono incha allah. jërëjëf. tey kii liggéey rus naa tey de man de moo glace ma xam ne sey naa nijaay ay nijaay gàcce gi moo tax nijaay ay nijaay dama nga jàngi alxuraan yi bari nañ ci Njaasaan gi jàngal daara yi Masidi Bamba ngi fi ñëpp a ngi fi nijaay dama foog ne mag du fa jàng ji balaa gu foofu waaw foo jëm doo ko xam bàyyi ma nijaay dama war a fi waaw alma téere xale bi ma dem kër si siise alaaji dégg ba jàpp foofu yaay nga ma jëlal te ngaa jël doo bëggee jàng alaaji dégg dama la ko gën a dimbale rek ah nii ngeen may def xam naa ko toogal foofu ak sa garab yow bu dem kër si siise war ko bàyyi si bamb rek يفرش هالورود رمضان ده حياتي شمعة مماتي يا رب